Gabon. waaw 54 la 1954 1954. la gis Serigne Touba gis na ko Louga gis ko Ndakaaru gis ko Touba dem wax ko Alaaji Fallu Mbàkke xamal ko ni borom Touba nee na ma mottali jël ko liggéey bi samaani ya hija jën ilaa xalila ji mu signé woon des na mois yoo xam ne maa ko war a mottali ji Gabon. Cheikh Ibrahima. moom Cheikh Ibrahima. Khalilullah. Serigne Fallu d'accord mu ñëw fii Ndakaaru waxanteeg tubaab bi ni ko il faut 400 000 francs booba nag 400 000. à l'époque. waaw. te yooyu jamono. 1954. dana 400 000 booba 400 000. lu bëree bëri la. ah du 400 000 mu ni ko caution la 200 000 yi di nekk 200 000 yeneen yi moom ngay mooy sa aller retour ak li ngay dundee mais beneen 200 000 da nga ko fi bàyyi caution. Cheikh Ibrahima wax ni Serigne Touba kat bi may wax naa dem Gabon gi daf ni ma sa yoon wi bu ci dërëmu kenn dugg. sa yoon wi nga may demal Gabon bu ci dërëmu kenn dugg. sëñ Ibrahima wut 400 000 dem garanti 200 000 yi yeneen 200 000 yi mu joxe ko mu doon li koy yóbbu andi ko. oui del wane wàlla jëmm ji ñu gën koo miin. oui. weeru Korité. 17e jour 1954. Cheikh Ibrahima départ bisu samedi. ni Gabon mango. bisu samedi ba sëñ Bamba départ woon. moom la départ 17e jour ci weeru Kori. ni Gabon maa ngi noonu. ba mu yeggee Gabon nag def na ay barab di def ay barab waaye bis ba mu dajeek ka tudd Samba Ndiaye. te ba fa Sëñ Tubaay dem muy ndaw booba waaja am na 96 ans. kooka moo ni wan Cheikh Ibrahima 140 mbubb ni ko sa baay ba rek ay góor mbubb yi nga gis yépp tubaab bee leen fi indi da leen a rey sa baay baay góor. mbubb yi yëpp seeni borom danoo dee 140 mbubb ni ko ñoom ñëpp tubaab bi indi na leen Gabon kenn ñibbiwul seen mbubb yaa ngi nii sa baay baay góor man xam naa ni maa ngi ñëw dee Samba Ndiaye wax loolu sëñ Ibrahima ni ko maa ngi ñëw dee de yóbbu na ko ba yóbbu ko foo xam ne ay jinne rek fa nekk yoo xam ne taalibe borom Touba lañ. waaw Cheikh Ibrahima dem na. xam nga jinne murit ak yéefar a ci am. lu garaaw laa lay wax. jinne murit ak yéefar rek a ci am. jinne amul leneen. sëñ Tuubaa nee na jinne yi ma jamonoonteel yëpp ñi ci jullit maay seen sëriñ. biya ta'allaqa alladina aslamu min jinne asri duna man lam yuslimu sama jamono jinne ju ci jullit maay sa sëriñ. ji wax a rëy. waaw cay Seexul Xadiim jinne murit ak yéefar moo ci am. bu ciy julli rek sëñ Tuubaa. waaw biya ta'allaqa alladina aslamu min jinni jinne yi jébbalu yëpp gëm rasulullah maay seen sëriñ. ci man la nuyu sëñ Tuubaa. foofa yóbbu nañ foofu sëñ Ibrahima foofu ay jinne rek a fa ne. mu ne mi ko teeg ñoom mu andi ko foofu juróom-ñeenti mango la amoon. ni ko damay ñëw dee damay dee 96 ans la am boobu ni ko damay dee sa baay ba moom ma waxoon ni mango yi bu ñu deewee ba des benn dina fi ñëwaat te yëpp dee na ba des benn nga ñëw. kon yaay moom Serigne Touba. macha allah. kooku mooy Cheikh bi mu jógee Gabon pour taxañ. isa màggal Tuubaa gi mu mujj a fekkee. moom Cheikh Ibrahim. fii sooroor bu mag bi nekk Lamp Fall. fii sooroor bi nekk bi nu reeree ba noppi ci bisu màggal gi fa la Cheikh Ibrahima indi lu piliyaan bi. ñu teg ko Cheikh Ibrahima toog di waxtaane borom Touba. di waxtaane kéemaani borom Touba. foofa mu toog ca at mooma nag yàlla dafa dogal màggal gi doon 18 safar doon samedi. te sëñ Touba génnoon di bisu samedi 18 safar. keroog Cheikh Ibrahima ca biir waxtaanam nee na samedi 18 safar fukki fan ak juróom-ñett ci diggu gàmmu la sëñ Touba génnoon tàmbali liggéey bi samedi fukki fan ak juróom-ñett ci diggu gàmmu laa ko yeggale fii. toog ci ron sooroor bi wax moom Cheikh Ibrahima ni fii ñu toog. di waxtaanee mbaaxu borom Touba gi na ngeen xam ni lii gën a yéemu ci jumaa ji fii lay nekk. daan ni baatin baa ngi nii saayir si lay xaar mooy soroor bi ndeke baatin baa ngi nii sampe saayir si lay xaar. cay Cheikh ca gannaaw màggal googa nag la woo Serigne Moussa Ka
werekaanu borom Touba wax ni ko bëkk néeguma damay tawat soo xam ne du ma jóg damay wàcc liggéey waaye diiran li may tëdd bu ma kenn ku dul doomi borom Touba gis ku ñëw ci kër gi te du doomi borom Touba na nga waxtaan ak moom dalal ko yeewi ko kuy doomi borom Touba bàyyi ko mu yegsi ci man loolaay li yóbbu sëñ Ibrahima ci tënk. njëy Cheikh Ibrahima. ñaata moom rek doyoon na sëkk guddi. ñaata at la amoon ñeent fukki at ak ñett. ci li muy làkk 43 ans rek. 43 kon loolu moo tax 55. loolu moo tax Serigne Moussa Ka doon wax ni moom il était très ferme dafa bëri woon fulla. Serigne Ibrahima Mbacké. waaw borom caractère la woon. waaw bëri caractère. borom caractère la woon.